ñoo xam ne xamuñu kuñ ci laaj ne ko boo xëyee loo njëkk a def danaan dès les 5 heures du matin su ma yewoo ba sëlm ba jël suma café danaa daw su ma ñëwee ndekki dem entraîné ci tudd fi julli te ab julli lay doon tudd fi julli fenn yoon ak jàpp su añ jotee tisbaar jot ñu ne ko diggante midi ak après midi looy def mu ne su ma jëlee sama déjeuner ba pare après déjeuner damay dem jël sama kolaat xawma kolaat la xawma li ñuy teg ci li bu ñu lekkee ba noppi dem geste tudd fenn julli tisbaar bu 4 heures jotee ba mu geste ba noppi geste mooy dallu nelaw tuuti wala tëdd tuuti bu 5 heures jotee ba nga xam ne julli takkusaan jot na bu ne tëdd ci ay nelaw dem sëlmu solaat ay yéreem dem entraîné jawaat tudd fenn julli tisbaar takkusaan bala fa jóge julli timis weesu bu ñëwee bu defee li muy def ba noppi bala lire journaux yi bay xool ay email am tëddaat jot ñu fay lamp yi mu tëlewaat ba bët set kañ lay julli